dal leen ak jàmm ñu xëy daaxañ yéene kaay xëy doo tàmbale ko Dakar Times ndikaat na ci wàccaayu indépendance bi nag ci ëllëg ak jàmm ci réewum Sénégal gannaaw ba ñu moomee boppam ak léegi ñooñu nag ña ko jiite naka di xew-xew bi di militaires yi maanaam l'armée bi naka ñoom naka jëlaat nañu politiciens yi naka teg leen seenum ànd ndax jàpp nañ naka la ñuy def seen wàllum politique na yem ca ñoom rek waaye ñoom bu leen ci laale amul leen loo xamante ñoom taqee nañ ci ñoom la ñu xam rek moo di liggéey ngir fexe bu aar réew mi ak ña ko bugg a jot naka ci atum 2024 élection présidentielle naka yéene kaay bi ne Tribune ne lu ëpp naka ñaar fukki candidat yoo xamante jël nañ seenum ndënd samp naka ngir laaj réew mi opposition bi naka moom si jamono jooje daanaka booy xool naka tasaaroo dëgg la def yéene kaay bi ndax loolee naka du indil ab jiixi jaaxa maanaam ak néew doole goo xamante ni si mën naa am ci kanamu ñi nga xamante ni si ñoo di Macky Sall ak i gaayam gaañi ak avocat boobee nga xamante ni moo jóge woon ca France nag di maître Branco naka l'info yéene kaay moom Branco boobee naka moo ngay accusé état bu Sénégal waaye naka état bu Sénégal naka démentir nañ maanaam teggi nañ ba mu set wecc tuuma yi nga xamante ni moom la lal ci ndoddam naka yéene kaay bi ca la xëtee yéene kaay bi naka yeewi ne répond pas yéene kaay bi ne naka invitation bi nga xamante ni si état bu Sénégal da koo dal dee jox naka waa coalition yeewi askan wi ngeen ñu teewee boobu la indépendance naka niki ëllëg ak jàmm waaye yeewi naka delluwaat nañ ko ne naka demuñu tey demuñu ëllëg ndax gis nañu naka doxalinu Macky Sall booba ak léegi nag amul leen loo xamante ni si doxi tegu na ko yoon kon nag duñ xaar ba tey ji ñu bëgg a dem ci li nga xamante ni si moo di feetu indépendance boobee moo tax waa coalition yeewi askan nag ne tey di ëllëg nag demuñu si boobu le xew-xew nag nga xamante ni niki ëllëg lañ ko war a amal foofee ca diwaanu Ndakaaru critique yéene kaay di ci président de la République ak discours bi nga xamante ni niki tey ji war na ko amal naka yéene kaay bi ne Macky Sall naka gaa yaa ngi koy xay ca virage ba ndax itam dina wax naka ci li nga xamante ni si moo ñeel mandat boobee nga xamante ni daanaka ñeenti at a ngi nii mu naan nii wii nii non yéene kaay bi ne xanaa tey ji naka dina wax wii wala non yéene kaay bi ne lu mu ci doon ne yeewi askan ne bañ na nag ne du ëllëg ak jàmm du dem ci li nga xamante ni moo di indépendance boobee ñu war a xew-xewal ndax yéene kaay bi jàpp nañ ne nag la Macky Sall doxalee ànduñ ak ñoom kon nag ñoom mënuñoo dem ci boobu le xew-xew li xew niki démb ci wàllum politique ak lii quotidien ci la xëy nag ne ne Idrissa Seck ci Sonko Idrissa Seck dem na kër Sonko nee na nag ñu bëri nag ci Sénégal yi nag naa nag mënuñu ko xelaat ndax jàpp nañ ne Idrissa Seck moom ak Sonko lan moo war a mën a tax rek bo si Idrissa Seck naam mu tànkam dem ci ko Ousmane Sonko pourtant loolu moo am niki altine bi ñu weesu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars bi ñu weesu yéene kaay bi ne Idrissa Seck demoon na kër Ousmane Sonko ci politique ci jamono jooje le mandat yéene kaay ne naka tabax bi nga xamante ni bëgg nañ koo tabaxalaat te yeesal lycée Seydina Limamou Laye bu Guédiawaye ab mbir moo xamante ni si lëj mbëj na ñuul na ca kooku nag yéene kaay bi xëy na koo fasal ndax jàpp na ne benn milliard boo xamante ni si jot nañ koo luubal ci koppar yi nga xamante ni moom la ñu war a tabaxee boobee lycée enquête yéene kaay xëy enquête yi naka ba dikkaat ci li nga xamante ni si jamono ji moom la réewum Sénégal lalu naka nee na ab otage dëgg la réewum Sénégal nekk ndax politiciens yi ndax diggante boo xamante ni boobu ak léegi ñoom ñaar rek ñoo fa dal dee nekk nataalu Macky Sall ak Ousmane Sonko nag fës naka finde ni nag mel ni nag ñoom ñaar ñooñu naka ñoo téye otage ci réew mi nag ci booba ak léegi nag réew mi xinti minti jàppal bàyyi indi Ousmane Sonko indi Macky Sall yéene kaay bi ne nag dañ cee dool sëkk nag ndax booba ak léegi réew mi moo ngi dund ay jafe-jafe yoo xamante ni moo gën a doon farata foofu ko nekk ci langue politique bi di xiitoo ka ŋaayoo waaye lu mu ci doon lu ne naka niki ëllëg rek jàmm naka la Sénégal di màggal naka indépendance am niki 4 avril boobee sunu gaal puissance 63 gannaaw juróom benn fukki at ak ñett yoo xamante ni am na ko booba ak léegi armée bi naka pare na ngir défilé grandeur nature boo xamante ni bëgg na ko amal ndax tolloo ko 4242 personnel ak force de défense ak sécurité 431 véhicules maanaam ay ndaamar ak 22 aéronefs 66 chevaux ak plus de 1377 élèves ak étudiants yoo xamante ni si war nañoo bokk ci boobu le défilé jàppale nag yeewi askan yi ñoom nag nee nañu bokkuñu ndax invitation ba leen jox nag nee nañu dékkali nañu ko bokkuñu tey bokkuñu ëllëg l'observateur nag waxtaan wu yaatu la xëy sax ak ki nga xamante ni moo di Robert Bourgi nag yéene kaay bi ne volonté soumage bi nga xamante ni moom la ñu am ngir taal réew mi waaye itam dëgg yi nga xamante ni si moo lalu ci diggante nag émissaire Macron ak Sonko yéene kaay bi nag dikkaat nag ci xalaatam ak li nga xamante ni moo di candidature Macky Sall waxtaan wu yaatoo nag yéene kaay bi xëy na koo fasal moom l'observateur ak Robert Bourgi boobee nga xamante ni daanaka jot naa àddu lu bëree bëri nag ci lu tolluwaayu réew mi li xew ci réew mi bu jéggi dayo nag libération yéene kaay mu ngi koy dikkaat nag ay sénégalais yoo nga xamante ni ñàkk nañ seenu bakkan yoonu géej gi bëggoon a dem Europe nag drame foofee nag fa tolloo ko Tunisie yéene kaay bi ne naufrage boobee nag jàpp leen 3 embarcations yoo xamante ni si da doon transporter ay migrants ngir rek dem fu nga xamante ni moo di Europe nag waaye loolee mujjee ta sonti dañoo mujjee lapp ci yoon wi nag Serigne Modou Abdoulaye Diop nag ak dukki nga xamante ni si moo di soxnaam ak i doomam ñoom ñëpp nag dañoo mujjee ñàkk seenu bakkan ci géej googee seenu nataal nag yéene kaay bi di libération xëy fasal ko yéene kaay bi ne bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jotee nag 19 autres sénégalais yoo xamante ni si bokkoon nañ ci embarcation yo ba saa si tembe kenn gisagul leen wax ci tàggat yaram ak stade yéene kaay wax naka ci wàllum moom football ak gayndeek Sénégal yi nga xamante ni daanaka naka ba ñu delloo seeni club yi naka seeni football naka daanaka booy xool ñoom ñëpp naka seen football googee daanaka buñ ko doon noté nag amut loo xamante ni si def nañ ko si jàlloore nag yéene kaay bi ne la ñu def ci seen club yooyu mun nañu lu ëpp loolu waaye nag saa si tembe dafa dal dee tàggatembe wàllum tàggat yaram ba tey nag ak Eumeu Sène bi nga xamante ni moo ngi dànkaafu Balla Gaye 2 nee na bu bëggee rek nañu def li nga xamante ni moo di mbapat ba xool ba xam ana kan moo mun sa morom kon ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg